sàngam mun a jox ma ko mu ne xaaral ma jox ma ko ñaar yow loolu wutale xel àggale na ko moom nag saa boo ko ne yaa Muhammad wala yaa Rasulallah yaa Nabiyallah mu ne teg ba nga àggal waaye it lu ko waay ñaan fekk ma nga fa baat ak tontu lay doon moo gënoon a tabe géej dusu géej waaye nag sëriñ bi moom bi mu koy wane dëgg-dëgg daf ne moo gënoon a tabe waame ndax waame géej moom ku demul ba si géej gi doo jariñu si duusam ya waaye nag nee na moo gën a tabe fuuf ngelaw rawate wu ànd ak taw ndax ngelaw mu ànd ak taw day dëb ci géej gi sax dafa taw day taw ci suuf si taw ci géej di taw ci manding moo xam ne amul garab di taw foo xam ne fii dana radd ak garab moo gënoon tabe ko su fekkee